mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen nuyu di leen dalal beneen yoon di leen ñaan ngeen wéy di abonné bu baax a baax ci suñu chaîne bi di partager bu baax vidéo yi ndax njëriñ li gën a mën a yaatu mbokk yi tey nag ñu ngi ñëw indil leen kàddu jàngat yu am solo lool yi jëm ci coow li nekk Sénégal muy coowul pousse élection yi dañ ko war a dàq wala waruñu koo dàq. député yi nga xam ñooy député PDS parti démocratique sénégalais ñu ñëw indi coow loolu biir assemblée nationale. waaye nag li ci yéeme lool te kiimaane ci mooy kat dañoo tuumaal ay juges yu nekk fële conseil constitutionnel wax ne dañ leen a ger waaye li yéeme lool ci yëf yi mooy moom dañoo tuumaal waa APR na ñoom ñoo ger juges yi waaye nag li ñu jaaxal mooy bañ indee coow li biir assemblée nationale waa APR ñoo leen doon jàppale man nag loolu mosuma ko gis fenn ñu tuumaal la mbir nga war a mën a taxaw di défendre sa bopp ngay jàppale ña lay tuumaal loolu daal moo jaaxal sénégalais loolu nag moo luus lool ci bëti sénégalais yi. am na ku ci def ab jàngat bu am solo lool ñu bëgg ñu maasi déglu ko ndax kat li mu wax dafa doon lu am solo lool mi ngi jëm ci coow lii xew biir Sénégal ñu maasi déglu ko moom bu indee jàngat bi da ngeen xam fan ngeen ñu teg seen baaraam yaa ngeen jëf. ndax boo xoolee tey li am assemblée nationale da nga xam ne ay tappale moom moo fa nekk ndax tey député PDS yi ñu ne ñoo doon sàkku ci assemblée bi ñu sampu benn commission enquête. ngir ñu ne dafa am ñaari magistrat yoo xam ne dañu leen nger ak xaalis boo xam ne Amadou Ba maanaam candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo ko jox ñaari magistrat yu nekk ci conseil constitutionnel pour ñu recaler candidature bu Karim Wade xam nga lii nii xeexu PDS la lii xeexu PDS maanaam PDS moo ne dafa am lu ko naqari mooy ne dañoo rëkkale candidature am te magistrat yi ko rëkkale dañ leen neexal xaalis kon ndege Sénégal kon PDS xamal nañu ne ndege am na ay àttekat yu fi àtte yoo xam ne dañ leen di jox xaalis pour ñu àtte mais léegi ñu dem ci assemblée ba député yi nga xam ne ñoom lañ tuumaal ne ñoom seen candidat bi moo ngeere xam nga député yooyu normalement ci dépense lañu waroon a nekk maanaam ku ñëw ne dafay indi taxawal commission d'enquête ñoom dañ war a bañ ñoom waa APR parce que ñoom ñu ngi yàq deru seen candidat mais ñoom waa APR ñi ñu tuumaal ñu ne ñoom dañ ànd ci tuumaal bi maanaam li ñu leen di tuumaal ñu ne dëgg la gis nga affaire yi ci tuumaal muy PDS ak ci mu tuumaal muy ñoom waa APR ñoo ànd ne li ñu tuumaal dëgg la maanaam nañ fexe ba tuumaal gi feeñ ndax dëgg la maanaam léegi Macky Sall moom buñ ne ko woon ñaari ganaar a ngi xeex ci étoile la ba sax yaakaar na ne moom loolu mën na ci sukkandiku ba toxal élection yi pour continuer toogaat ci réew mi gis nga nguur yàlla moo ko moom nguur ku ko yàlla jox na la ko ku mu ko jëlee ci yow jëlee na ko ci yow te Macky Sall amatul nguur ci Sénégal nañ waxante dëgg Amadou Ba mi mu def premier ministre sax moom la nit ñi gën a jox respect ci Macky Sall yàlla dafa wax ci alquran ne qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tansi'ul mulk mimman tasha dafa am ñu am nguur ñoo xam ne boo xoolee ci ñoom da ngay xam ne nguur mbirum yàlla kise la du mbir keneen mais xoola Gambie président Gambie Adama Barrow xoolal li Loya Dabo daj si nguur di xeex tëj nañ ko bépp xeetu kaso dóor nañ ko xeeti dóor saaga nañ ko xeeti saaga mais li mu doon xeex yëpp xam nga nguur gi fan la mujjee ci caissière ba ka doon denc xaalis parti nga xam ne moom mosuñ koo invité ci télé ba muy Adama Barrow ba ni muy doon président mosta toog ci télé wax mosta toog ci rajo wax kenn xamul ko ñi ko voté ci élection yi sax am na ñoo xam ne xamuñ ko wala ñi ëpp saalaawa ñi ëpp xamuñ ko kon da ngay xam ne tuutil mulka man tasaa mu ngi noonu wa tansi'ul mulka mimman tasaa mooy da ngay xool
Yaya Jammeh mi Adama Barrow daane fii dooleem tolloon ci nguur nga xam ne 2 ans avant muy daanu bu la rombee ak combat da nga naan kii fii ak téeméeri at mooy doon président wu Gambie du mos a wàcc te mu gëmoon loolu mais naka laa exemple bu gën a jege rek mooy Sénégal Diomaye Faye léegi ni tey jii buñ ko voté léegi mu doon président de la République du Sénégal xoolal li Ousmane Sonko daj loolu Diomaye dajut ko li ñu saaga Ousmane Sonko ak famille ak liñ ko tuumaal ci mbiram Adji Sarr ak li mu daj yëpp Diomaye dajut ko mais léegi mën nañoo toog ñu élire Diomaye muy doon président de la République du Sénégal kon tuutil mulka man tasha waaye nag nit bu fekkee gëmul yàlla moom bu nguur jeexee maanaam dafay jàpp ne ba léegi mën na def ay manigansam ak tappaleem ba continuer toogaat ci réew gis nga mbir yi dafa doy li Sénégalais yi dund souffrance bi Sénégalais yi nekk loolu doy na sëkk ak barki waaye lii yëpp tappale yi ñu nekk nii yëpp toujours day feeñal rek day feeñ maanaam lépp loo tuumaal Ousmane Sonko rek ba te lu dëgg balaa yàgg rek yàlla dina la leeral ne li nga doon wax du dëgg xam nga dañ doon wax ne Pastef ñu ne dañoo dugg assemblée indi fa xeex te xam nga loolu ñëpp xam nañ ni du dëgg mais ñoom loolu lañ doon wax mais tey Mame Diarra Fam moo demoon di xeex ak waajuwaay mooy taas boobu Thierno Alassane Sall moo dem di xeex ak moom ne ko doo fi wax ba Guy Marius Sagna ak député Pastef bi tey ñoo nekkoon assemblée di calmer affaire yi di calmer maanaam di àtte xeex bi tey APR ñoo taxaw ak PDS di tuumaal ay juge ne ñoom dañ leen jox xaalis ay juge yoo xam ne ñoo nekk ca conseil constitutionnel nga xam ne maanaam ñi gën a respecté ci àtte ñoo fa toog muy saas nga xam ne ay maanaam ay papa lañ leen di ñooy bàyyi justice Sénégal bàyyi ñoom ñooy conseil constitutionnel ñoom la APR ak PDS di tuumaal ne dañ leen jox xaalis te léegi ñoom ñoo doon wax Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko respecté wul justice te Ousmane Sonko ñi ko doon àtte muy wax ne d'accordul ci àtte yi ñooñu ñëpp boo xoolee ay doom lañ maanaam boo leen méngalee ak magistrat yi waa PDS ak waa APR tuumaal tey da ngay gis ne ñii ay bàyyi lañ ci ñi Ousmane Sonko doon attaqué kon nañu bàyyi caaxaan yi parce que ay élection nit ñi mënuñ ko nekk di waajal tey may lan tey ñu ngi ci àllarba alxames suba aljuma gannaaw suba gannaawaati suba incha allah samedi campagne day commencé mais ay élection naka lañ mën a demee ba génnee bigse ci alalu sénégalais yi ñu ne imprimé nañ candidat yi yëpp defar seeni fiches ba mu pare ñu dem war a nekk léegi ci maanaam ni ñuy préparer lieu de vote ak centre de vote campagne bi war a commencer ñetti fan dem ba léegi ñu ne suba la ñu war a campagne ñu ne président bi dafay def discours à la nation ba ñuy ragal naan lii la fay wax ak lële la fay wax nañu bàyyi caaxaan yi. mbokk yi kon nag ñoo ko déggandoo kaddu yi nekk kaddu yu am solo lool nekk kaddu yoo xam ne si ku yor sam xel di xalaat xam nga ne li mu wax yoon na maanaam parce que député PDS yi waruñoo mën a ñëw ne dañoo bëgg ku leen kat
jàppale ci lii nga xamante ne da leen a dal mooy dañoo recalé seenub candidat muy Karim Meïssa Wade waaye ñañ lañ tuumaal waa APR lañ tuumaal waa Benno Bokk Yaakaar parce que seen candidat muy Amadou Ba moom lañ wax ne moo ger ay magistrat fële ci conseil constitutionnel ngir ñu mën a recalé candidature am waaye nag li yéem Sénégalais yi te jaaxal leen lool mooy bañ ko yóbbu fële ci assemblée nationale député yooyu nga xam ne ñoom la ñu tuumaal seen candidat ñoom ñu leen jàppale waa PDS ngir ñu mën a taxawal commission d'enquête parlementaire bi. léegi nag beneen sew-sew bi feeñaat foofu ñoom dañ daan wax naan député Pastef yi dañuy xeex fële ci biir assemblée nationale waaye nag la xew démb assemblée nationale ku ko seetaan da nga xam ne loolu tuuma juñ tegoon seen kaw la waaye nekkul du wél parce que député Pastef yi kat lañ gis ñoom ñoo daan calmer nit ñi rawatina kii di Guy Marius Sagna moo taxawoon doon jàpp kii di Mame Diarra Fam ndax mi ngi wax ne dafa bëgg na dal ci kële ca Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall nag waa PDS mériwuñ ko dara lu dul kalaame gi mu kalaame woon Karim Meïssa Wade wane ne nationalité française la yor mënut a bokk ci élection présidentielle yi moom la ko waa PDS méré ba ñu ngi dégg suñu yaay war a sarkat mi ngi koy gaarawaale ñu ngi dégg ma naan Farba Ngom yow de ko dëggu nga ndax sa dëggu mooy taxawoon nga fii ne yow kat mus nga man ma mus ka mus nag xam nañ ko xam ne loolu mi ngay gaarawaale kii di Thierno Alassane Sall parce que kii di Farba Ngom moo yëgtoon kàddu yooyu waaye lu mën a xew daal nekk na kàddu yu am solo lool di leen jox dig daje beneen yoon di leen ñaan ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax jaa ngeen jëf